xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jaamu seen bi di Buzz 221 HD ki di Cheikh Bara Dolly Mbacké di ak homme politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee nekkal fii askan wi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci daan yi nga xam ne moom lañu war a jël daal di koy teg ci waa parti bii di APR. waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ay daan yi nga xam ne moom la ñu war a jël daal di koy teg ci ñenn ci nga xam ne ñoom ñooy député wu opposition bi te ñooñee di daw duñ teewee ay séance plénière biir assemblée nationale. si li ni mel kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne bis biñ fi ibbee ay enquête te enquête yooyee daal di andi ay firnde daal di wane que ne waa régime président Macky Sall ñoom ñoo fi boom lu tolloog 83 sénégalais ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy mu daal di dissoudre parti bii di APR waaye tamit mu daal di toppalu képp ku amaloon ñaawteef yooyee ndax ne nit ku rey akub nit place am nekkul ci biti waaye ne place am ci biir kaso bi la. kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké daal di wéyal ne si lu jëm ci député opposition bi nga xam ne bis bi ñuy amal plénière bi assemblée nationale kenn du leen daal di gis ne am na ci règlement intérieur bu nekk biir assemblée nationale buy daal di wax que ne akub député bu absenté ci akub séance plénière te amul benn justificatif ne député boobee dañ ko war a daal di dàq daal di koy jëlee biir assemblée nationale. ne règlement intérieur boobee nag lañ war a daal di appliquer daal di daaxalu bépp député bi nga xam ne depuis bañ la tabbee ba léegi bis bu ñuy amal ay plénière kenn du la daal di gis ndax ne député yooyee dañoo yàpp sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen yaakaar ba daal di leen di tabb daal di leen di jox akub mandat wu 5 ans. kàddu yi ni mel la kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci waa parti bii di APR waaye tamit daal di koy jëmale ci ñenn ñu bokk ci député wu opposition bi nga xam ne bu ñuy amal ay plénière biir assemblée nationale dañuy daw duñ ko teewee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.